kii day julli tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala gée nga xam ne boo ñëwee sa deuxième rakkan ci yooyu noonu ma wax normalement boo ñëwee ba toog da nga war a toog taaya mooy sa ñaareelu rakka da ngay toog taaya après nga daal di jóg continuer su dee tisbaar nga andi ñaar yu des bu dee tàkkusaan nga andi ñaar yu des bu dee gée nga andi ñaar yu des bu dee timis nga andi benn bu des léegi yow ñëw nga ba ci deuxième bi da ngaa war a toog ginnaaw ba nga sujootee sa dernier sujoot jub nga ñëw war a toog au lieu que nga toog nga fàtte tooguloo mais da nga jóg gis nga jóg taxaw gis nga boo jógee bul ñëwaat continuer sa julli nga taxaw continuer après nga daal di rukon wax li ngay wax après siggi gis nga après dem daal di sujoot wax li ngay wax gis nga sa ñaari sujoot yi nga daal di sujoot ñëw bu dee timis da ngay toog nag fii taaya war a sëlmal bu dee tisbaar wala tàkkusaan wala gée nga jóg andiwaat beneen bi léegi nooy def mooy sa dernier toog bi toog nga taaya nga léegi ba nga xam ne sëlmal rek moo la dese doo sëlmal comme dangaa fàtte woon toog bi nga waroon toog da nga ko fàtte woon nga jóg looy def mooy taaya ba nga xamante ni sëlmal rek a des doo sëlmal nga defaat allahu akbar sujootaat ne subhaana rabbiyal aala wa bihamdi wax ko ñetti yoon ñëw rabbi xfir li sujootaat subhaana rabbiyal aala wa bihamdihi wax ko ñetti yoon après nga ñëw boo ñëwee nga daal di ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah nii la ñuy réparé bu dee da ngaa fàtte toog ci diggante bi avant bi maanaam avant ngay jóg